TER bi moom de lu baax la de ma ne ko lu baax la lu rafet la. initiative bu rafet la daal. ci terrain bi nag laay dugg léeg-léeg quoi des fois quoi mais c'est pas tous les jours benn yoon laaj. TER bi baax na fi ndax baax na fi quoi ndax maanaam am ñu daan ñibbi jam ñaajo am ñu daan ñibbi feneen te comme nee na xaw ma tant de minutes la koy daw ci ma dégg ci gars yi man nag duggaguma ci mais xam naa ci mos a dugg mais ku ci baax na fi daal. TER bi daal moom liñ ci def ci xaalis bu nu ko defoon ci embouteillage bi nga xam ne moo nuy bëgg a rey kenn mënul dugg kenn mënul génn boo yoree malade mu war a génn dem hôpital boo sàggamtul mu gaañu ci yoon wi. fii rek la ñuy taxaw RTS jël oto dem ñibbi dëkkee wuñu nii quoi ci banlieue ba affaire yooyu noonu. parce que le fait que loo xam ne day faciliter transport bi si Sénégal it jàpp nañu ne lu baax la. waaw mais xam nga TER bu ñu ko waxee TER ak yeneen train yi bokkuñu quoi xam nga dañ di calculer passe bi ak TER xam nga loolu lay dawal ay 5 minutes ak yooyu comme ni ma ko dégg gars yi quoi damaa dégg ci wax gars yi daal man dégg rek laa jàmm mu yéegaguma ci mais bu ñu ko mënee wàññi nañ dawal wàññi ko quoi ndax Sénégal xam nga ni mu demee la. mais nag it man peut-être jëlaguma ko mais d'après commentaire yi ma dégg ñi nga xam te ni jël nañu ko ak ñi nga xam ne ñu ngi koy utiliser si problème tarif yi ñu bëri ci la ñuy wax. dëgg la moom tarif bi moom dafa seer parce que ñëpp tamit xam nga rek te doole yemut voilà te ñëpp tamit xam nga rek yoruñu benn moyen bi pour mën a paas chaque jour 2500 wala 1500. dafay jaar parce que TER bi fu muy jaar ñun ak ñun fu ñu dëkkee dafa xaw a sori parce que man Guédiawaye la ñu bi te TER bi Caaroy lay jaar pour nga yéeg si TER bi dem fi ma jëm day xaw a metti parce que soo wàccee faaw nga jëlaat super wala nga jël kalandoo pour mu yóbbu ma fi ma jëm quoi. loolu man damay jàpp ne moom paas yi moom c'est abordable parce que loo fi lu fait que amul circulation amul dara boo si duggee moo gën a gaaw amul fenn foo xam te nii dafay am ay jafe-jafe moom daanaka moom man jàpp naa ne tarif yu abordable la parce que le fait nga jëlee woon taxi fii dem ay Diamniadio wala nga dem Pikine tey di nga fay ay 5000 wala 5000 lu teg. paas bi nag xam naa seer na quoi ndax buñ sañoon mu wàññee ko daal mais ba tey tamit xam nga am na ñu daan jël taxi di xëy si wala ñu taal seen oto di xëy si yooyu ñooñu dina leen yombal dina yomb si ñoom te nekkul dañuy forcer kenn mu dugg si quoi boo yàkkamtee rek nga dugg si boo mënee dugg tamit li yeneen ci oto yi nga daan dugg nga dugg si rek. adduna mooy doxee noonu ñëpp moom du ñu booloo peut-être doon escalier la niveau par niveau la kenn ku nekk sa niveau comprendre nga mais ñi nga xam te ne tey mën nañoo jël taxi la ñuy jël ñi mën a jël TER bi la ñuy jël xam nga ni Sénégal boo ko jàppee boo ko xoolee foofu it day doon loo xam ne lu doy waar parce que ñëpp bokk ñu yem. mais du ma arrangé parce que tey jii mënu ma fi gis tata yaa ngi fi 27 bi sama buntu kër lay jaar Ndiaga Ndiaye suñu buntu kër lay jaar su ma naree jël TER bi day metti non man yéeguma ci xam nga TER bi moom fi mu ne ñi mu arrangé mooy ñi nga xam ne dañuy dem Thiès gaari seen oto ca Diamniadio dugg ci TER bi ñëw liggéey bu ñu xëyee dem wàcc jël seen oto continuer dem Thiès ñooñu moom TER bi vraiment arrangé na leen. dëkk bi xam nga ni mu demee mi ngi dox daal ndax bu ñu xëyee am gudd fan ak wér-gu-yaram am nañ lépp. TER bi moom ni ma ko gisee moom baax na quoi parce que Dakar dafa xat te benn bunt la quoi lu yombal dem beeg dikk bi rek loolu day baax ci Sénégalais yi quoi vraiment. ñoo xam ne TER bi arrangé wu leen mooy li ma la wax rek bu fekkoon comme par exemple yaatal nañu dëkk bi tëli fi nga xam ni Ndakaaru xoolal lu mel ni benn capital amul lu dul benn dugg amul lu dul benn génn ma ragal ni nag loolu bu nu ko étudier woon fàkk yoon wi oto yi am fu nu jàll fu waay mën a dem du fa am 1 heure de temps wala 2 heures de temps mën naa remplacer TER bi. waaw embouteillage moom TER bi moom foofu la tane quoi parce que moom foofu amul lu fay xat amul lu la fay tardel parce que soo si yéegee 17h si sama yaakaar 17h10 war nga mën a egg. bon gaaw na trop moom gaaw na ma mën ngay bind dem agsi nga sax dafa ma jaaxal daal vraiment dafa gaaw trop daal maanaam bu fekkee da ngaa yàkkamti moom dugal si TER bi quoi. banlieue bi ñi nga xam ne ñoom par exemple ñi ngi dëkke ba Kër Massar parce que Kër Massar moom ñi ngi doon defar arrêt bi mais pareegut. banlieue bi ñi nga xam ne ñoom par exemple ñi ngi dëkke ba Kër Massar parce que Kër Massar moom ñi ngi doon defar arrêt bi mais pareegut. banlieue yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk côté bi TER bi di daw ñoom danañ leen arrangé. rax ci dolli nag am na ñoo xam ne nag transport ci TER bi arrangé wu leen parce que amuñu ko yow da ngay xëy si fii di rayante yenn saa yi sax pour nga am sa paas sax pour ñibbi mu def la problème bu dee yii boo ñaanee sax ñu mën laa dimbale si paas waaw TER bi nag moom bokku ci da ngay dugal sa lii xaw ma kot nangam ak nangam ñu defal lii defal la laa. te parfois embouteillage su amee fii parfois da ngay jël fii oto 5 heures bala ngaa egg ay 20h 19h day xaw a metti quoi foofu moom moo fa xaw a tane quoi. day sedd guy neex ci banc yu neex ngay toog vraiment am na solo daal développement la daal ci réew moom vraiment bilaay.
xam nga nañu jàpp ne mu ngi doog a commencé man personnellement du ma partenaire Macky Sall man moom militant PDS la mais nag mu ngi doog a commencé peut-être liy doog a commencé nag du mënoo jékki-jékki am si li nga bëgg. ñu ne paas bi dafa seer waaw léegi nag loolu avec ça loolu moom parce que mbir bu wàccee da nga ciy sédd baa doole yi nga xam ne amuñu dara ak ñi nga xam ne dañuy dox di fortaatu di def seen kii ndànk-ndànk. tarif yi ñu bëri ci la ñuy wax. loolu kenn waxatu ko jarul ngay eggali dafa seer baax na si ñoom parce que ñun ñi tamit tey yor kër di xalaat dépassé ak yeneen tey mënuñu xëy di fay 1000 francs chaque jour di fay téeméer aller téeméer retour loolu day metti quoi nga bëgg reste say dépassé ak say yeneen moom day xaw a metti quoi. non man nag poste Thiaroye laa dëkk mais damay wàcc Thiaroye Gare dox dem quoi wala ma fay 100 francs dem mais daal day baax si man daal man gaawaay bi rek laaj soxla xooluma paas bu seer bi yooyu quoi. waaw man peintre kat laa décorateur quoi décorateur presque fii laa jàngee métier ba beru fi am fi samay emprunté quoi mais xëy na am na ñu mu arrangé moom am na ñoo xam ne arrangé na leen mais comme sama genre gi moom wax dëgg yàlla arrangé wuñu. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw donte ko faruma ak moom it mais it si initiative bu rafet moom boo gisee yow apprécier rek waaw ñu dox ndànk-ndànk jàppale wante quoi parce que moom it je pense que avancement Sénégal la bëgg mais lépp mënta matandoo quoi nañuy xool li nga xam te nii tey mu ngi koy def lu naayis ñu apprécier ko li nga xam te nii naayisul ñu andi suñu commentaire yoo xam te nii yu positif la yoo xam te ni doo si jalgati doo si def dara quoi. mais nag bu fekkee nag comme par exemple li nga war a joxe dépense añ ci wala nga reer ci nga yemale ko ci teer bi pour xëy si ndax da nga am loolu da nga am lu ko remplacer wala da ko am. président nag moo xam nga am réew moom mu yor ko dafa jafe daal il faut dana am ñu lay sikk ak yooyu daal xam nga boo waxee tam souvent dañu yaakaar ne moom nga faral ak yooyu mais mi ngi def effort nag réew mi ngi dox ñi naan dafa seer xam nga mais réew mu amul dara tamit il faut nga lebi daal. man sama waxi tey mooy sama waxi démb réew mi daal boo xëyee am gudd fan ak wér gi yaram nekk ci jàmm dara jotu la nga ñaanal ñëpp jàmm sant yàlla la ñaanal na ci hôpital ak lu yàlla bind picc yeeg njanaaw yeeg ndax man may ñaanal ñëpp laa ñaan ndax lu am bakkan rek du dund rek dama laa war a ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla musal lu saytaane nag defal suñuy noon jàmm defal nu jàmm defal leen jàmm